waaw Mambay. Mambay yow la moo tax mënoo dem voté ji la moo tax yow doo dem woote quoi comme morom si citoyen sénégalais yëpp. comme moromu. citoyen sénégalais yëpp. mooy loolu noonu gars yi def voté. waaw woote. man de voté naa bu yàgg de. woote. waaw. waaw mais an sa encre. man voté dafa yàgg de. législative yi. sama biiru ndey laa voté. pardon. ma nekkee sama biir yaay. waaw. foofu laa voté foofu laa voté man. koo voté. koo voté. ma ne Saalum Saalum moom laay voté laay. illallah sama président mooy Baye Barama laay. illallah sama député mooy Baye Barama laay. illallah mooy président bu dul na xelaay. illallah dëgg rek de moom lay wax de laay. illallah sama président mooy Baye Barama laay. illallah sama député mooy Baye Barama laay. illallah sama parlement mooy Baye Barama laay. illallah sama ministre mooy Baye Barama laay. illallah mooy sama président moom laay. illallah Saalum Saalum war nen jaayu laay. kaa léegi na nga bëgg yow. man de dama jàppoon ni législative yi nii da ngay voté. ku dul wax dëgg du ma la voté parce que man kii wax dëgg kii xam dëgg ki ma jàngal dëgg ki ma doon loo dëgg. ki ma wan dëgg. ki doon dëgg. kooku rek moo mën a présider. dëgg. te woteelu ma kenn aw ma carte bu may présider te sama carte d'identité non électeur lañ. non électeur lijjantiwu ma président. kon yow doo sénégalais. déedéet taalibe Baay la. taalibe Baay sénégalais. déedéet. bon. man international la àddina bi maa ko moom. waaw. wa iz qaala rabbuka lil malaa'ikati inni jaa'ilun fil ardi xalifa. bàyyi ma doon loo xalifa. dëgg la. qaala taj'alu fiihaa moo tax nag yàlla ne ma fii la ma teg xalifa ndox moomu ma fenn fépp maa ko moom. waaw qaala taj'alu fiihaa man yufsidu fiihaa malaaka yaa ngay wax. di xultu nga bëgg nag man moom dëkk Sénégal yem Sénégal déedéet. wa allama aadama al asmaa kullaha asmaa kullaha bàyyi ma nga xamal bàyyi sama président dama la wote. kan lay voté man kay bàyyi laay voté mu ji. kon jeex na. dootuma voté kenn bàyyi rek. jeex na waaw kay waay. jeex na.